even proud. Zakra tai gis na ni saza. So mo le fek sa gal sa yo ka sa yai tok. Da fi min dangam problem wal dangam souci. Comprendre mo expliquer mo lan moy problème bi. Bedli yep ya mako tek. Goudigi yep nalaw ma ben yon. Ndax sa pap top dima khas saganama wax ju nakari ju ne wax namako. Waxamone ni ma yakamte fenc télé bi ak ci série bi. Xali yi dima ciow. May dem gaay dama dogale ci mbedd bi di jël ay pose di def ay autographe. Nek esta. So gisee nak ma wola. Li wax ak yow j'en étais sûr que ne xamoko ndax boko xamone doko ci dougal ta nak comme ya def bañ xamanté defal bañ takali ko c'est baigné revient de chez Sally Baigné la fille dont on parle sur les réseaux actuellement j'ai voulu tester pour voir si c'était bon mais là c'est du n'importe quoi suprême là Pierre yow da ngay xaar dimbali ma soxlawuma say commentaire taxawuma def li dé ba paré sax sa bébé nga julli bara day ñota man bara rek bara la kaas yow ni dañu sa galé nga koy yondi ay para motax nak war dem sama galé nga né luma neex la def nga jaay liggéey tak sa ndig ba fi man may sa man sa nday tak sa ndig ba fi mbëgg la ko yaqal di nga démat ci internet bi tok nga défal live wéddi mu wax ba mu sét mëna né ko wala mënta né